wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala cher na mu benn bu mu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. sunu xutba tey mi ngi jëm ci dundal guddi gàmm muy ñu nekk ci weer woo xam ne ñu ngi ci ndokkeel jullit yépp di weer woo xam ne ñun la ko yàlla jagleel ñun jullit yi ki nga xam ne mooy xeerul xalq de imaamul aimma di sayyidil mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla tawfiixa lañu mu gën a ci jamono ci fukki fan yi ak ñaar muy bis boo xam ne julli di ci kaw suuf yépp saa yu waxtoo jotee war nañoo fàttaliku kan mooy yonante bi alayhi salaatu wassalaam. ba tax na at yi ñu weesu gis nañ réew jullit yoo xam ne dañ doon contre gàmm waaye mujj nañ di gàmm ba ci Arabie saoudite yi nga xam ne am na ci jamono yoo xam ne daaw ñu ko def waaye gis nañ ne léegi ñu ngi koy def ak yeneen i réew yoo xam ne su waxtu bis su weer wi teroo wala bis bi teru ña ngi koy jëf comme ne nga xam ne noonu la ko julli yépp di jëfe muy lu am solo. waaye yàlla suñ borom ñun mu am lu ñu ci jagleel mu xaasal ñu ci ñun suñ mag ñu baax ñi nga xam ne ku dem ci seenu mbind ngir nga xam yonent bi day yomb. suñ borom wërsëgal ñu mag ñoo xam ne ay boromi xam-xam lan woon ba xam-xam jafee ñu di ko sàkk lan ko amoon. ay bindkat lan woon ba bind jafee lan bindoon muy Cheikhul Xadim maam Alaaji Malik Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi maam Bu Kunta ak ñeneen ak ñeneen muy mag ñoo xam ne maam Issa Laay dégg nga boo demee ci seeni mbind xam kan mooy yonant bi alayhi salaatu wasalaam. mag ñooñu nag weer yi su ma saana ñëw muy weeru gàmm ñoom seen koy féetewoo kenn ku ci nekk da nga koy féetewoo kenn ku ci nekk da ngay féetewoo ne gàmm yaa ko moom. boo gisee gàmm su dikkee dëkk bu ci nekk di ko woote mooy loolu te li ci ëpp ci dëkk yi mag ña fa nekkoon doon dund yonant bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko xamle ñoom ci boppam kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne yow rek yaa moom gàmm fekk ne ku di jullit te gëm ne yàlla ak yonanteem yaa ngi ci biir. moo waral suñ demee ci seen i mbind dañ ci fekk kenn ku ci nekk position bi nga taxawee ak li la yonant bi jaral alayhi wasalaam ak li nga ko tagg ak li nga ko way. boo demee ci diwaanu maam Alaaji Mali dañ ci fekk lu baree bari mu tëj tagg yonant bi sallallahu alayhi wasallam waxuma xilaal sahab dong waaye diwaan bi booy wër da nga ci gis lu bari. nga gi dem ci doom yi tàmbalee ko Cheikh Boubacar Sy dégg nga maam Abdoul Aziz sëñ Mansour ba ci sëñ Mansour borom daara ji nga gis ne ñi doon ay poète arab yu mën a way ak ni ñu doon tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci nekk jàpp nekkoon yonent bi yow rek yaa ko moom sax looy mooy lan mooy ki ñu yàlla indil te mënuñu koo séddoo mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima Niass gis ngeen bu weer yi ma saana teew day jàpp ne weer yi moom weeram la hani'an li ibrin lin nasirina jamaluhu hilaalu rabian fihi jaa muhammadun fa tamma lana al busra wa amma nawaluhu. moom jàpp na ne kon weer yi moo ko moom xani an li ibrahima la xilaalu li may wax ci mag ñaangoog seen bëggin bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. soo gisee tamit ñu jàllaat ci alaj Maali gis ngeen ci xilaas summa aamun summa sahrun summa yawmun ata fii l huda xayrul qurun mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca lay wax te biir way di béy dinaan wa mawliduhu bihi sharafun wa xayru wa fi taasimi in jaaxu suyun nee na màggal bi rasulullah sallam fajur aajo ngi ci wa mawliduhu bihi xayrun wa fi taasim in jaaxu suyun kon loola li muy teg mooy sopp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam noonu nga koy gis fépp. kon ñun yàlla daf ñëw sàkkal mag ñoo xam ne bokk yi kenn gën leen a bëgg yonent bi alayhi wasalaam way ci lu nekk rek moo tax ñiy wax gàmm bidaa la dëgg la waaye bidaa bu rafet la
bidaa bu rafet mooy lan mooy lépp lu ñuy def ci biir gàmm mënees na koo layal ci alquran ak hadis man ngaa indi benn aaya boo xam ne day dëppoo ak moom wala nga indi benn hadis boo xam ne day dëppoo ak moom kon nag mbokk yi war na ci bépp jullit ci jullit yu mën a doon bu bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñu génn ci lëndëm indi ñu ci leer nga xam ne daana wax ne man maa ngi mel ci sama xeet wi ni doom di ni bàyyi di mel ci doom noonu laa mel ma yonante bi sama xeet wi kookee saa yu waxtum gisee ñu màggal guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam importance bi nga xam ne nag moo nekk ci dundal gàmm mu bokk ci jëf yi nga xam ne bokk na ci jëf yi gën a màgg ak jëf yi nga xam ne dafay jegeel nit ki ci gën a bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ma waral alxaafid Jalaaluddin As-Suyuuti nee na ci benn téeréem ci jëf yi nga xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy jëf ci guddi yoon gën a yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mun na cosaan li nga xam ne moom la doomu aadama yi def muy cosaanal gàmm mooy dajaloo di jàng alquran dégg nga di tudd yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak di nettali ay qissaan loolu moom buñ xoolee ci sunna dañ ko ci fekk kon dundal guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam buñ xoolee ñooñu ma doon wax mag ñu baax ñooñu ma doon wax léegi munsul qarn rabia wal xaamis ba négéen mus ñuy dañ di dundal guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem xeet yoo xam ne buñ ko defee danañ ci gën a jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam joxe aw ñam la moo xam jàng alquran la moo xam tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la wala di nettali ay jaar-jaaram buñ delloo ci mbindum Cheikh Bamba Xaadim Rasul mu ñuy jàngal lan mooy gàmm dafa wax ne guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam laylatu mawlidi nabi nee na guddi la goo xam ne day far ay sikk laylatu mahwi riyab guddi la goo xam ne day far ay coona laylatu mahwi taab waaye guddi la goo xam ne day laa ba nit ki koy màggal ci ay bakkaar mu ne wa tuhur si ta usumi daana guddi googu kat bi han najaatu wal falaax ak mucce ngi ci ak texee ngi ci maa sururin wa najaax mbégtee ngi ci bénéfice ngi ci biha rabaaxu wassalaax maa indifaa'i niqam tonawoo ngi ci defarub mbiri ma nga ca waaye nag yàlla dana ca jël nit ki tamit ay maanaam mbugal moo xam ne dafa naroon a egg ci moom kon nag guddi googu bokk yi buñ koy màggal war na ci ñun lépp loo xam ne day sori ay caaxaan ñu sorale ko buñ ca tëgg buñ ca fecc buñ ca col gu bon buñ ci taxawaalu wala nañ ci wax lu ñaaw buñ ci organiser te ñu organiser wul gaa yi nag jàpp nañ ne rek lu xew rek dana war a organiser am tëgg wala am fecc wala nangam guddi gàmm gi yonante bi sallallahu alayhi wasallam lenn loo xam ne jëmul ci yàlla yonante bi waruñu ko ca organiser waruñu cee tamit toog di def ci barab yoo xam ne lañ fa jëlee ay bàkkaar rek la ñuy doon wala ñu toog ci barab bu ñu war a amee yàlla ba noppi far amee fa bàkkaar loolu nag maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk képp koo xam ne am nga pas-pasub dundal guddi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon lépp luy caaxaan nan ko sorel suñu bopp ci bis boobu waaye buñ koy màggal it bokk yi ñu bañ koo teg ci daanu kate màggaluk daanu kate maanaam guddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam buñ koy màggal buñ ko màggal teg daanu kate nan ko teg ci sunna taazimuhu bi sunnati yaquduna lil janna bi isdiyaadul minna li muxlisil muasam Cheikh Bamba nee na buñ koy màggal nan koy màggal ci sunna mooy lépp loo xam ne dëppawut ak sunna nan ko ca génne lu dëppawut ak sunna rek nan ko ca génne léeg-léegi nga gis loo xam ne dëppawut ak sunna ci biir ndaje yi wala dëppawut ak sunna ci biir xew-xew yi boo boobaa loola nan ko ca génne ba mu set wicc teg ko ci sunna suñ bëggee la ñuy def yàlla nangu ko bu dee teg ko ci sunna gi nag mooy na ni ci jàng alquran di zikar di joxe aw ñam ku mën a joxe aw ñam nga di ko joxe dégg nga di nettali xissa yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ña ko mënul yor seen kurus di zikar ña ko mënul yor seen kurus di zikar ña des si toog ci barab di tudd borom bi subhanahu wa taala waaye na ci barab di dajee kenn ku def sa kuréelu bopp ñee ña ngay waxtaan seen mbiri àdduna ñee ña ngay def nangam ñee ña ngay nafam ca
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lëndi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yow ñàkk nelaw ngir di guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam su boobaa kon nañu bàyyi wala xel loolu kon ta'simuhu bi sunna bokk yi lu am solo la mooy ñu màggal ko ci sunna màggal gi ci sunna nag mooy yooyu moo yëpp ñu jëm ko ci def nañ fexe ba ku am loo ci joxe nga joxe ko ci itaamu taam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy ngay nuyu koo xam ak koo xamut ak di joxe aw ñam kon joxe aw ñam lu baax la kon ku ko mën ci guddi gi nga def ko ci yàlla rek sax di jàng alquran loo ci wàcce ci ay kaamil doyut di tagg yonent bi mooy tagg yi fi mag ñi bàyyi tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko nettali di leen ko wax di ci wax jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu bokk na ci li ñuy dundale sunna moo waral ba tey Cheikh Ahmadou Bamba nee na képp koo xam da nga ko màggal ci sunna fa man yu'azzim mawlida nabiyuna babil huda fala yuhasabu gada fahtariman wa azzimi nee na képp koo xam da ngaa dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu yonent di babil huda dundal googu nga ko dund nag ci teg ko ci sunna nee na su àllëgee deesu la xisaab mooy deesu rek la say mbir kon na nga ko màggal na nga ko war maa ta màggal ko daa ne képp koo xam ne nag màggal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran nee na képp koo xam da nga koo dundal comme dund gi nga wax muy teg ko ci sunna nee na yaa ngi mel ne ko fekk badar xasootu badar bokkoon ca saxaaba yay xare yor sa jeet bokk yi lii ku la ko bëgg a bidaan njariñ li la bëgg a xañ njariñ lii yow fekkoo badar waaye dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko sunna rek tax nga mel ne ku bokk ca waa ahlu badar sëñ bi loolu lu ko ëpp solo kon ku la ko bëgg a xañ lànkal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisub altine bu jot dana ko woor ñu ne ko lu ko waral te boo demee xadis boobu ci Sahih Bukhari da nga ko ci fekk ñu ne ko lu ko waral mu ne ta'ziman li yawmi wiladati mooy màggal guddi maanaam bis bi nga xam ne ci laa gën a jamono ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon gars yi kay contre gàmmu di wax nangam ak nangam bu leen déglu bu leen faale nit ku nekk am nga loo gëm kenn ku nekk nag am nga loo gëm ka lay weddi loo li nga gëm am na lu mu gëm ka lay weddi loo ki nga gëm am na ku mu gëm ka lay weddi loo nangam kenn ku ci nekk am nga doomu aadama yi xam dañoo séddali ko kenn ku ne lal arrangé rawatina jullit yi moo war a damay wax ne bu dee ci nag ci ñun jullit yi li ñu war a partagé mooy diine l'islam yi mooy alquran ak sunna ñun ñëpp ñoo ko bokkale suñu sëriñ su baax si fi jaar ñëpp kenn ku ci nekk yàlla dogal la nga sos ab tariqa dégg nga suñu borom yor nga yor werdi say taalibe nekk di ca werdi ñoom ñëpp ndakaaru lañ bëgg a dem dama koy misaal rek ñoom ñëpp danoo départ fi bëgg a dem wuti ndakaaru rek yoon woo jaar baax na jaaral yoon yëpp yoon woo jaar ba ci ndakaaru baax na loolu mooy ñun ñëpp suñu toll nii ëllëg àjjana képp lañ wut ak ngërëmal borom bi yoon yu mën a jaar ba am ngërëmal borom bi àjjana ca muy yoonu baax na kon contrante ak waxante lu ñaaw xaju fi jullit yëpp nag laa wax muy tijaan bi laayeen bi xaadir bi naxta banni bi ku mu ci mën a doon moo waral werd bi waay yor ak bu mu mën a doon téye ko rek ci jàpp ko ndax benn bu ci nekk da yàggal nit ci yàlla fa kullu wirdin yuridil murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila jilani wa intama li ahmad at-tijani aw li siwahuma min al-aqtabi is kulluhum qat'an ala sawab la Cheikh Ahmadou Bamba waxoon teg am na ci lu am solo lu mu ci teg ñaari bayit xaw bayit fala tunkir ahad wala tashqa bul weddi kenn bu reetaan kenn jullit yëpp war nañoo bàyyi xel loolu moo war a su ma wax ne kon mag ñi ñoom xam nan lanu doon ñun ndaw ñi ñoo war a xam lu ñu doon ci mag ñi waaye mag ñi ñoom xam nan la doon umpalante wunde ndax kenn ku ci nekk am nga ay murasalaat yoo xam ne jokkante nga ko sa morom bu ko defee nag kon yooyu day tardé nit jullit yëpp kon nan boolu takkatoo gëm liñ gëm bokk li nam boo gisee jullit yi am feebar fi ñu toll nii ci jamono ji ñu toll bokk yi leen doo nga ko waral mooy ñàkk ay maanaam kii ne lii laa gëm ki man murid laa laayeen laa xaadir laa nangam nag du ma dem ca
jàngi murid ki ne du ma dem ci jàngi laayeen ci du ma fekk sax loolu moo ñuy tardel mais ñun jullit yëpp pour xamal ne ñun ñëpp ay jullit lam baat bi ñoo ko bokk muy laa ilaha illa allah sëñ Tuubaa nee na fala tadaadu man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illa allah kuy wax laa ilaha illa sëñ Tuubaa nee na ba ko def am noonu su dee ba jullit ji di doonante xoola Palestine gi bopp yi li fi nekk ñu ndax gis nga réew jullit yi kenn ku ci nekk def intervention barki Dembo Ndiaye nan gis fii ci Sénégal ñu ci mën a def ay manifestation ñoo ngi ci gërëm suñ premier ministre Ousmane Sonko def na fa discours bu am solo taxawaay boobu mu taxaw en tant que chef de gouvernement moo war bépp jullit ci loola parce que Palestine mun su kam aam ñaata ci ay at ci weer ñu ngi leen ñu toroxal di leen rey di def nangam ci Israël bu mën di cec di nag xaaral subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila masjid al aqsa alladi barakna hawlu baytul maqdis googu la gaa yi bëgg nangu kon jul yëpp war nañ cee taxaw jàppale waa Palestine fi mu toll nii moo tax ñu ngi félicité bu baax chef de gouvernement Ousmane Sonko premier ministre taxaw na ci taxawaay bu am solo def ci discours boo xam ne mboolem monde arabe yi monde bépp adduna fépp journal boo jàpp dem seen télévision yi moom la ñuy waxtaane wax lu kenn ñi ma wut a wax jëme ko ci moom te mu julli aqat loolu mooy taxawaay kon jullit nan la war a mel jullit ku laal sa morom rek war ngaa yëg ne yow ab jullit nga laal nag sa morom loolu maa ngi koy fàttali ñëpp moo waral sëñ Tuubaa ko wax ne ku màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi mel ne ku fekke xaswatu Badar yaa ngi mel ne ku ci shahid daal ne képp koo xam ne jël nga sa alal def ko ci fa kullu man anfaqa fi mawlidil musharraf maalan bi ghayri saraf wala bi qadri dirhamin donte ab dërëm la fa innahu kama xadar yawma Hunayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayra wala mufahami nee na donte ab dërëm la nga jël ko def ko ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaa ngi mel ne ku fekk woon ghazwatu Hunayn ak ghazwatu Badar ba noppi muñ tartar ak jam-jam yow ya nga xam ne moo fa am kon nag mbokk yi maa ngi woo ñëpp ci bëgg gin bëgg yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu feeñal ko ci guddi googu ñu gën feeñal ci ñun mais ñu gën koo feeñal ci guddi googu boole tee nag sant yàlla ñu def mu boole ko ak sant yàlla xam ne yàlla kim ñu indi ci kaw suuf bu du woon a moom benn mindeef du am ci kaw suuf mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lawlaahu maa xuliqat samsun wala qamaru bu du woon yàlla du bind jant du bind weer du bind benn doomu aadama ci kaw suuf min nuurihi kulla nuuri saatiun bi sana nuuru nujumi wa nuuri samsi wal qamari muhammadun xayru man yamshi ala qadamin muhammadun xayru man lillahi qad sajada kookoy rasulullah sallallahu alayhi wasallam du bàyyi kenn du kenn moom rek la lu fi nit am di ko coow bu du woon a moom du yow yonante bi sallallahu alayhi wasallam la moo tax yàlla bind kum man doon sa sëriñ lu mu foor foor yonante bi tax ñu bind ko sa baay lu mu foor foor yonante bi tax ñu bind ko ka tax ñu bind sa sëriñ bind sa baay kooku nag jar na wormaal jar na jox cër kooku mooy Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo waral ñoom mag ñi boo demee seen bind da ngay gën a xam sax kama yonent bi muhammadun zikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxaat sëñ Tuubaa nee na yonent bi mooy sama bu may tudd mooy li mooy sama leeru xol mooy sama réew ci mooy sama lépp kon kooki mbokk yi guddeem ñëw na lu ci waaye man na nga ko def fu ko waaye mën a defe ji nag fu mu mën a doon baax na waaye boo demee càmbar rek lambar rek yooyu mu la fekk na nga fexe ba dundal ko ci li nga xam ne moom la ko lislam si taani dundal yàlla na yàlla yóbbu ca bis ba ak jàmm lépp luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu lépp luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barke Cheikhul Khadim lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax yàlla nañu ko suñu borom nangul kon ku ko man kenn ku ci nekk la nga ca man rek nga def ko kon loolu rek moo am solo waaw bañ koo def nag ci ay caaxaan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله ودمر كل أعداء تدري بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن معيسا لنا من شر سياسة مع شر فمن وشر عنه يا الله اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب وما زال على الذي عزيز يغفر الله لنا ولكم ولشار المسلمين آمين